Ama Baldé jëmmi Ama Baldé ñëwul contre moog Modou Lo jëmmi Ama Baldé bu ñu bëggoon gis Ama Baldé bi ñu xamul ñëwul ci contre moog Franc loolu moom man ñeme naa ko assuré. voilà di xoolee ba mu jàppale ci gàllaaj loolu tey loolu du wax maanaam tey yow lamb képp kuñ ci jàpp ci gàllaaj rek amul droit naan ci gàllaaj la ma jàpp. te Ama Baldé man su ma doon moom warut jëlaat combat mukk yaa ngi dégg te defaru jut yaram bu fekkente ne loolu dindiw ko Ama Baldé saa yi bu ñëwee lamb dañ koy fooyee Siteu ak Franc mooy lamb ji Ada Fass Ama Baldé loolu mooy lamb ji Liss Ndiago Diop 2 mooy lamb ji Fils de Balla Moussa Ndoye wala Moussa Ndoye ay ñoom général Malika wala Moussa Ndoye Zarko wala Fils de Balla Zarko loolu yëpp lamb la. Commando ñu gis benn coow ci vidéo ci benn ñii ne audio la live boo xam ne nii kii di Ama Baldé da cay dugg am yenn révélation yu mu def yu doy waar ci combat am ak Modou Lo ak combat am ak ki nga xam ne nii mooy Franc natt yu ko ci dal ak trahison yum ci kii yow loolu ba nga ko déggee nu mu la def. leen daal la mën a am li may wax lamb moom man su ma la waxee sama dëgganteeg yàlla moom xaw ma ndax li muy wax dëgg la wala dëgg ndax dañoo jaay dégg naa ko mu ne dañoo ay maaraam dañ ko jënd dafa am ku jël ay maaraam yóbbu leen fay leen ñu wor ko loolu moom xaw ma ndax dëgg la wala dëgg du ma ci wax waaye li ma mën a wax ba wax ko mooy Ama Baldé jëmmi Ama Baldé ñëwul contre moog Modou Lo jëmmi Ama Baldé bi ñu bëggoon gis Ama Baldé bi ñu xamul ñëwul ci contre moog Franc loolu moom man ñeme naa ko assuré. loolu nag maanaam waxam ji nii moom la ñuy dëggal ne maanaam moo tax jëmm jooju ñëwut wala préparation moo baaxut. déggoo li ma la wax Ama Baldé mystiquement ñëwut. physiquement est-ce que ñëw na. ku ñëwul mystiquement noo ñëwee physiquement. waaw loolu dégg naa mu wax waaye xam nga tey loolu leeru ma te lu ma leerul à 100% du ma ci wax mais li ma la mën a waxal ba wax ko parce que loolu tey bu fekkee am na man xaw ma ci dara te man rus naa wax loo xam ne xaw ma ci dara mais li ma la mën a waxal mooy Ama Baldé dëgg doomu Falaye Baldé ñëwul contre moom Modou Lo ñëwut contre moom Franc ñëwul. balaa may ñëw rek pour gën a leeral question bi maanaam comme li sama naataango bi wax moom laay ñëw dama la laaj ne la maanaam yow lan nga xalaat nga ne ma maanaam ñëwut mystiquement dañ koo jàpp comprendre nga mais mbër dañ ko jàpp mystiquement fekk physiquement moom parewul est-ce que Ama Baldé pare na physiquement wala lamb gàllaaj kese la. loolu xam nga lamb ak gàllaaj nañ bàyyi loolu sax man su ma sañoon sax yooyu duñ ci wax ay diw dañ maa jàpp ci gàllaaj parce que yow dañ laa jox avance sama wax ji may wax na bu ko kenn jàppee lenn parce que mystique ak lamb ñoo ànd tey mënuñ la jox avance jox sa morom avance yaa ngi dégg nga dem préparé ji ànd ak say mbokk kii dem préparé ji ay mbokkam ndax lamb ci gàllaaj ci lamb la bokk man bugguma sax dégg nit ñi daan koo pare mu ne si gàllaaj leen ma daanee ndax lamb gàllaaj interdit ñu ko si lamb la bokk parce que tey yow da ngaa dem ñu jox la avance jox sa morom avance nga dem préparé ji ànd ak say mbokk moom mu dem préparé ji ànd ak say mbokk moom ngay xaar di xoolee ba mu jàppale ci gàllaaj loolu tey loolu du wax maanaam tey yow lamb képp kuñ ci jàpp ci gàllaaj rek amul droit naan ci gàllaaj la ma jàpp parce que gàllaaj autorisé nañ ko ci lamb mais li ma la bëgg a wax ba wax la ko mooy Ama Baldé ñëwul te Ama Baldé dañ ko jàpp mystiquement ñëwut waaye nag leeru ma ndax moom dañoo jënd ay sëriñam wala dañoo jënd nanga waaye man yàgg naa seetaan lamb waaw te man yàgg naa gis Ama Baldé waaw mais Ama Baldé bi ma naan gis yaa ngi dégg ak Ama Baldé bi ngeen moom Modou Lo ak Ama Baldé bi bëreeg Franc yooyu du Ama Baldé bi ma xam waaye nag nekkul la comme damay dëggal li ma wax ne dañoo jàpp mais jàpp nañ ko mystiquement waaye man dëggaluma comme li muy wax noonu ndax xaw ma ci dara ñëwul mystiquement ñëwul jàpp nañ ko ci mystique loolu laa la bëgg a wax. moom ci wàllu mystique bi la focalisé wu mais ñu bari di wax ne dama la bëgg a ñëw foofu ñu bari dañuy wax ne maanaam Ama Baldé ñi mu war a entraîné wut ko. non c'est que Ama Baldé tey jii gars yi dañuy jaawale maam lamb am na nu ñu lay jàppee mystique yaa ngi dégg yéen entraînement bi war sa yaram doo ko def yaa ngi dégg ndax Ama Baldé ku nekk xam na ne dégg naa mu ne ñu ne dafa feebaroon. yaa ngi dégg te loolu leer na ñu bëri demoon na ba bëgg a dugal médical ci lamb jooju noonu mais gars yi ñoo bañ loolu leer na ñëpp lan est-ce que gars yi xooloon nañ conséquence bi tax moom mu waroon dugal médical bi est-ce que conséquence boobu gars yi xool nañ ko loolu gars yi xooluñ ko ndax tolloon na lamb ji tolloon na foo xam ne mu la dugal na médical dugal dem ba ci kanam mu dugalaat guérison dama benn moment Ama Baldé bi mu bëggee dugal gars yi dañoo bañ gars est-ce que recherche nañu Ama Baldé lan moo ko daloon ak lan moo taxoon mu bëgg a dugal médical bi mais nag Ama Baldé man mi ma xam man commando gëj naa ñëw yaa ngi dégg gëj naa ñëw contre moom Papa Sow Ama Baldé boobu gisatuma ko te Ama Baldé man su ma doon moom warut jëlaat combat mukk yaa ngi dégg te defaru jut yaram bi Ama Baldé am na lu nekk ci moom loo xam ne dañut ci moom waaw bu fekkente ne loolu dindiw ko Ama Baldé saa yi bu ñëwee lamb dañ koy fooyee saa yi bu takkee jaj ji ñëw ci lamb ji su bëree nga ne kii xàmmeetuma ko. acte bi mu def est-ce que lu mu waroon a def la dugg ci live di wax loolu. man rafetluwuma loolu waaye ni ku ci nekk tamit li nekk ci yow
soo koy wax moom sa engagement bopp la waaye man gëwuma parce que man benn affaire boo xam ne dama ko gëmadi man gëwuma ñu jox la ay millions jox sa morom ay millions nga ñëw ne dañ maa jàpp ci gàllaaj parce que gàllaaj dañ ko autorisé ci làmb autorisé nañ ko mu ngi mel ni ñu ne bëre yaa ngi dégg dóor mu daanu am na ci autorisé nañ coup dafa am lutte simple yaa ngi dégg am bëre dóor lan moo tax boo demee ci mbapat yi boo fa dóoree ñuy avertir la parce que autorisé wuñ la autorisé wuñ ko foofu mais boo ñëwee arène boo dóoree kenn du la jàpp kenn du la wax dara loolu la gàllaaj mel nag maanaam gàllaaj dafa bokk ci làmb nañ mbëri bàyyi bu ñu leen daanee ñu ne damaa feebar damaa nangam dañ maa jàpp c'est-à-dire gàllaaj ci làmb la bokk nañ bàyyi loolu gàllaaj ci làmb la bokk dañ laa fay sa morom fay sa adversaire jox ko lu mat mu ànd ak ay mbokkam yow ñu jox la lu mat nga ànd ak say mbokk nga dem préparé di xoole bañ jàppale ci gàllaaj loolu moom daa am kum tudd ne kooku maanaam moo fay juróomi li nga xam ne toll na ci juróomi ay sëriñ ñu trahir ko quoi. waaw man dégg naa li mu wax du ma tudd tur nag waaye dégg naa ki mu wax ne moo fay sëriñ waaye comme li ma la doon wax rek loolu bu dee am na man loolu leeru ma ndax fekkeewu ma ko waaye li ma la mën a wax Ama Baldé moom mystique jàpp na ko waaye mystique ci làmb la bokk. lan nga koy digal ins bi nii. mu dem defaru juwaat boppam ci jëmi boppam ba pare dem yokkaat entraînement yi ba pare xoolaat boppam moom mooy kan bu ñu la xoolaat sa bopp mooy nga xool yow ni ngay dundee ak li ngay dund Ama Baldé na xool ni muy dundee ak moom li muy dund na ko xool waaw. est-ce que entourage am baax na. non jegewu ma ko bay xam ndax entourage am baax na wala baaxul waaye moom ci jëmmi boppam moom laa am lu may wax quoi moom ci jëmmi boppam na xoolaat boppam xam li muy dund moom na xoolaat boppam moom Ama Baldé moom Amadou Baldé na xoolaat boppam xool li muy dundee moom waaw. léegi dañuy ñëw rek ci li nga xam ne nii ay combat la yoo xam ne yu war a taxaw parce que bi combat bi taxawee foog naa ne mën nañu wax ne yeneen i combat ubbeeku na bi combat Modou Lo ak Sa Thiès taxawee ba pare. lamb yi moom lan la ñuy xaaraat. lamb yi dafa neex lamb yi du jeex waaye lamb joo xam ne tey jii nii lu jaadu la su nga dee wax premier bi ci njëkk a logique mooy Siteu ak Franc lamb dafa jaadu ndax Siteu dafa jugee ci Balla Gaye 2 daan ko yaa ngi dégg moom mënu fee bërewaat roi des arènes tax ndax moom bi mu bëreeg roi des arènes mu du at Franc daan ki nga xam ne moo di Eumeu Sène te moom da daan jàppale Eumeu Sène ak Balla Gaye même génération la kii daan Balla Gaye daan kii nii kii daan Balla Gaye kii daan Eumeu Sène te ñoom ñoo bokk génération ñi dajee ci kaw Modou Lo jël na Sa Thiès Siteu ak Franc mooy làmb ji Ada Fass Ama Baldé loolu mooy làmb ji Liss Ndiago Diop 2 mooy làmb ji Fils de Balla Moussa Ndoye wala Moussa Ndoye ay ñoom général Malika wala Moussa Ndoye Zarko wala Fils de Balla Zarko loolu yëpp làmb la. ñuy xaarandi fi mu ne nii combat yu am solo ci saison bi mooy yi nga lim nii. lamb yi léegi Tapha Tine moom fan nga ko. Tapha Tine moom. parce que Tapha Tine fu mu ne nii ñu ngi doon xaar lambam moom ak combat moom ak ki nga xam ne nii mooy Modou Lo. xam nga Tapha Tine moom dafa am lu ma koy wax rek maanaam lépp loo gis rek day am ku ci am wërsëg ak ku ci amul wërsëg moom na gëm yàlla xam ne amaana wërsëgam moo nekkagul ci roi des arènes te lamb mooy métier bu mu déglu gars yi ñu naan ko ay bul jël diw déedéet moom lamb moo ko indi fii mu nekk suñ ko fayee xaalis te mu mën a bëri na dem bëri ji ku ne xam na ne Tapha Tine def na li mu war def ci lamb mais tey gii nii roi des arènes bi nga xam ne mooy ndey mbili gi moo yor cëggal guyam mooy xool ku ko neex ñàmmee ma gënal paraas na ku ci teg ci avocat baaxul moom mooy roi des arènes li tax roi neex mooy yaa tànn koo war a bëreel moo di xarañ loolu roi des arènes le meilleur de sa génération moo tax a choisir ne Sa Thiès la bëgg a bëreel moom Tapha Tine li ma koy wax mooy na dem xooli Franc bu mën a bëreeg moom amaana baaxul ci moom mais day fayeeku day liggéey wala soit moog la déguerre bi ñu ko mën a leeralaat wala soit mu dem aju dem MMA rek ba keroog laa ngi des ma loolu laa gis mais warul toog ne day xaar loolu la làmb moom maanaam lépp loo gis wërsëg la rek Sa Thiès da ko ëpp sens rek loolu la. léegi kon mën nañu wax ne comme combat yi nga lim nii suñ taxawoon tey jii nii exemple lan la ñuy xaar si saison bi déwén. man daal su ma yoroon sama xaalis tëgg Siteu ak Franc lay tëgg Ama Baldé ma boole koog Ada Fass Diop 2 ma boole koog Liss Ndiago Zarko ma boole koog Moussa Ndoye wala ma jël Zarko ma boole koog Fils de Balla yaa ngi dégg général Malika ma jël ko boole koog Gris 2 yaa ngi dégg man lamb yooyu laa gis loo xam ne tey jii nii saison bu neex la loolu mën na nekk loolu mais est-ce que Diop de lancé bi mu nekk est-ce que xool na Talfa tamit ndax lamb dafa am lamb yoo xam ne dafa saf xorom loolu safewul lamb la mais safewul maam lamb sooy boole da ngay boole ñaar ñu am coow. Franc Lac de Guiers. ku ne xam na ne tey coowu lamb jamono ji Diop 2 moo ko yor Liss Ndiago moo ko yor Ada Fass moo ko yor Ama Baldé ko yor ndax ku xam Ama xam ne mooy borom Pikine Siteu ku ko xam mooy borom dëkk bi moom dafa leer mooy yalmin bi ñooñu tey ngay jël nga boolante leen bu ko defee beneen catégorie bi ay ñoom Fils de Balla ak ñoom Moussa Ndoye ak ñoom Thiatou Yoff ak gaa yooyu nga jël leen ngeen boolante leen loolu la
lamb yi neex la waaw. gannaaw loolu ñu bàyyi la rek nga tàggatoo quoi. waaw comme li ma la wax rek. lamb ji moom lan ngay tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi. waaw comme li ma leen di wax rek. lamb ji moom instant bii nii mënu ko ma cee sori. mais wallaahi bu gën a jege si. dinaa leen ci wax loo xam ne maanaam tey jii nii waxuma ne su ma koy wax bañu ma ko ci weddi ndax yàlla day maye tamit te ñu ma wax naa ko gars yi nee naa leen man wallaahi ab jaam laa rek man ak yéen ñooyam wala sax ñoom ñu tane ma mais ki may wax di ma wax chaque jour mu may wax la may wax te musuma wax mu dajeeg loolu yàlla moo ko may fii yàlla moo fi ne yaa ngi dëgg te bu jegesee la ma wax dinaa ko teg si micro yi mu jàll ku maa la ko wax barke Serigne Bamba direct laa koy wax xam nga si bëri damay sol mbub mais lamb ji du ma ci solal tubéy du ma solal mbub te képp ku ci bëgg a xam nag li xew na ko kal direct 24 wala sun média ma dëbb dëkk bi daf ko dóom laa la wax commando bi ngay waxal daw dara dawul sama yaram comme li ma la ko waxee rek man du ma ragal waaw man ragal yëpp yàlla la waaw yàlla moo yor lépp waaw man amul mbindeef boo xam ne tey jii man dinaa lu ma war a wax dama koy wax waaye nag ci respect ci yar ak ci teggin du ma tooñ mbindeef nag du ma toj ko yàlla bind di wax ne nit ñi nañu bàyyi yàq nit koo xam ne yow xamuloo ko dara xamoo fu mu dëkk xamoo nu mu juddoo da ngaa xëy rek gis ko bii wax loo xam ne neexu la teel sa bopp moo gën nga koy waxal loo xam ne tey jii neexu la nañu sóoraale xam ne adduna bi day jeex dara jaroo ko fi nit ku ci nekk dafa am foo xam ne sa place yàlla da la fay teg tey jii ni fi nga nekk tey jii ni foofu ngay ne mënoo jëlee sa morom fu ko yàlla bëgg a teg mu ta ne il faut ñuy bàyyi xel loolu tamit quoi tey wàññi wax te dem liggéey gis nit xamaloo ko dara naan ko demal nga liggéey loolu tamit du wax yow xamoo waajoo ko xam gis nga ko mu toog xamoo lan lay liggéey est ce que moom liggéey bi muy liggéey mënu laa fay nga gis ko ne ko demal liggéey nañu maanu te am yar ak teggin lu mu la may du la ko xañ nañu maanu bu baax tey teesul lama yi waaw mbokki téléspectateurs yi la ñu suivre si plateforme yi nga xam ne nii mooy direct 24 Dakar Info Direct ak suñu média TV ñu dalaloon ki nga xam ne nii mooy ndaanaan la muy commando ñëpp xam ko ràññee ko dégg ngeen lim leen wax nag combat yii di jublu si muy sa bii di ñëw surtout nag muy Sa Thiès ak ki nga xam ne nii mooy Modou Lo ku ci bëgg a xam li ci xew na nga abonné direct 24 wala suñu média mu wax ci loo xam ne xam nga gars yi dañu wiiri lamb ji dama ciy bëgg a wane man maay kan quoi dama ciy bëgg a man bañu ma ko weddi mais da ngay nangu man ñu bëri jëflante ak ñoom dañu maa bindal na ma yéen a koy gis day ñëw ba ci man damaa nangu man bañu ma ko weddi mais dama lay yeey moo tax ma ne ku ci bëgg a xam li ci xew ginnaaw yàlla ak kattanam ci yàlla ak kattanam na nga abonné si direct 24 ak sunu média nga xaar ñu wax la ci loo xam ne kenn du ko lépp fi lay xewee daal pour te dire vrai ak commando. dégg ngeen ko kon mbokki téléspectateurs yi kon foofu la ñuy tàggatoo rek ak si émission bii nii ñu ne ñuy xaarandi beneen yoon si yeneen i añam